bokk jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigalam ngir jot leen ay kàddu yu ndigal ndax lii nga xam ne mbas la moo xam ne suñu borom moo ko fi wàcce te nag jekk mas a jug ci àdduna di am ci jamono yonent yi ba na gën a ci jamono sëriñ bi peste ba kon loolu yàgg ci àdduna la di soññ nit ñi rek ni ko sëriñ bi santaane bëggoon ni ci sax yëkkati ay kàddu waaye mu ne naa ko soññaat nit ñi ñu xam ne itam ndigal yi nga xam ne santaane na ko ñu di ko wattandiku ci biir jullikaay yi ndax kon dem nañ ba ñëpp yéene woon nañ bëgg ñu ubbi ko ba yàlla def ñu ubbi ko nee na bu soñoon itam buñ ko ubbee itam nit ñi sàmmonteeg li nga xam mooy tax wér gu di wàlle waaye nee ni ñu koy sàmmonte ci biir jàkk yi ñu ne ci biir marché yi nee na ñooñu itam nañ xam ne liggéey dafa mënta ñàkk ndax jaamu yàlla boobu ñu ne ci biir marché yi nañuy sàmmonteeg li nga xam ne ñu yor wàllu góor-góoram ñu ngi leen koy wax ngir bëgg mbas la gi bañ a wàlle ndax képp koo xam ne wàll nga ko sa mbokk te rey ko kat na nga xam loolu bàkkaar bu rëy ji kon loolu itam nañ koy wattandiku ci marché yi di ko wattandiku ci biir kër yi bu ñu ko defee rek yàlla mën na cee def tawfeex kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh